Ema Fall maa ngi leen di dënk ngeen di ko bàyyi xel te di ko dëgg. un professeur boo xam ne certificat d'étude la am certificat d'étude ni un grand penseur démb dama koy suivre mu ne dafa am benn professeur japonais bu ñuy tuddee Emato nee na ndox dafa am mémoire dafa teg ndox ñaari ndox maa ngi ko statut démb ku xool sama statut danga ko ci gis mu ne dafay teg ndox bii mu di ko xas di ko saaga di saaga ndox mi di ko xas jël beneen ndox tegal ko musique wéyal ko jël ñaari ndox yi consolé leen ndox bi mu doon saaga ñuul kuk ndox bi mu doon wéyal leer nañ am image yu rafet mu jaal ñaari ndox yi togg ci mbaxal bu nekk mbaxal ñànkatang ñaari ñànkatang bi noir ñànkatang bi weextaal ci la commencé xam ne ndox dafa am mémoire mu ne loo tax su nit feebaree boo jëlee ndox mi jàng ayatul kursi yi mémoire bi day jël ayatul kursi bi su ko wàccee dinaa ak biir bi wér kon ñun ñoo xamagul la ñu am et pourtant kooku c'est un japonais un scientifique du sax jullit kon il faut que ñun aussi ñu xam ne laa ilaha illallah mooy kenn mérité wu ñu jaamu ko ku dul yàlla képp ku bëgg nga jaamu ko te jaamu dafa bëri façon léeg-léeg pour nga libre il faut que laa ilaha illallah bi fonctionner pour nga libre su doon amul loolu amul liberté lu tax maam alaaj Malik ne ala himmati faj al ilahi aliyatan li an sirtu hurran xaalisan kulla wijhati maam xaaj Malik loolu lay junj yàlla maa ngi lay ñaan ma laa laaj Malik na nga def sama yitte muy yitte ju kawe faj al ilahi himmati aliyatan ndax ma mën a nekk gor nit su libreul munul nekk gor te soo joxul yàlla lim moom munoo nekk gor même su dee gor nga wax doo gor goru aada nga bee du gor doo goru dëgg-dëgg pour nga nekk gor pire kenn bañ la manipuler mooy da ngay nekk ku laa ilaha illallah di fonctionner normalement lu tax ki créer les frères musulmans parti boobu nekkoon Égypte ba muy formé ñi war a ànd ci parti bi pour liggéey ak moom daf leen daan wax ne aqimu dawlatal islamique fi sudurikum taqum fil mujtama fexe leen bëgg état islamique taxaw ci seen xol yi su duggee ci seen bopp yi rek état islamique am na ndax bu ngeen nekkee jullit ku leen gisati nekk jullit loolu mooy ku nekk da ngay xool li may waxtaanee nii fan la toll ci yow ndax sa laa ilaha illallah mu ngi fonctionné wala fonctionné wul kon laa ilaha illallah maanaa bi mooy tanqulu al insana min ibadati al maxluq ila ibadati al xaaliq dafay jële nit ki ci jaamu mbindeef ni moom yóbbu ko ci jaamu ki nga xam ne moom lañ war a jaamu mooy yàlla subhanahu wa taala jëlee ko min a taalluqi bil xalqi ila taalluqi billah day jëlee nit ki ci aju ci nit ku dul keneen ku dul yàlla aju ci yàlla kese léeg-léeg sëriñ di la tarbiya sëriñ léeg-léeg mu jàpp la di la tarbiya di la former pour nga dem ci yàlla sëriñ bi dem ba yàgg yëg ne moom mooy sa hijab moom mooy sa problème pour nga passer mu saagal la ndey nga réagir xam ne sëriñ bu nit fayu dépassé ko jàll dem sa yoon day am ci tarbiya sëriñ bi day xam ne yow mii sa blocage bi nga nekk actuellement moom la moom ci boppam il faut que mu mer looloo la mu def loo xam ne da ngay génnee sëriñ bi ci sa calendrier pour romb ko jàll dem sa yoon parce que boo jëmee ci yàlla boo déparé jëm ci yàlla tuuti rek dafa am lu ñu tuddee hawaatifu seytaan dañ lay commencé woo naan la yow commencé laa woon gënt yu neex di la wax yoo xam ne boo fa taxawee fenn doo fa dem sëriñ su bëri yu nekk ci internet yi ci foofu lañ taxaw dañoo commencé hawaatifu seytaan yi woo leen ñu commencé comprendre ne dafa am lu nekk ci ñoom fekk départ guñ seytaan yi moo commencé di leen pousse Abdul Xaadir Jeylaani ci wëluyu yàlla yu mag yi la dafay jàmm yàlla guddi ba yàgg seytaane ne ko Abdul Xaadir bàyyi lépp lu la yàlla tegoon wàccee na la ko mu ne ko sori ma yow saay saay bu bon mu ne noo ko xamee mu ne damaa xam ne yàlla lu mu joxu Sidna Muhammad du ko jox keneen mu ne ko daaneel naa ci juróom-ñaar fukki junni wali yu laa ci induire en erreur nax naa ci juróom-ñaar fukki junni wali yu yow noo def ba xam ko mu ne damaa xam ne yàlla may yonent yàlla Muhammad du ko may keneen kon hawaatifu seytaan ñu ngi lay xaar boo leen dépassé am na beneen étape bu ñu tuddee hawaatifu ruuhaan yi ñoo lay woo ñoom tamit mën nañ laa woon gënt yu neex yu jëm ci wàllu yàlla nga foog ne fii la affaire bi yem soo fa taxawee am blocage bi léegi ñëpp dañ leen di pousse ñu jàll lu tax yàlla ne ma zaagal basaru wa ma toxa effacé wu na ñëpp idmihlaal dañ lay anéantir au néant dootul exister existence dootul am ci sa calendrier yàlla rek moo exister même yow ci sa bopp exister tu loolu tax waaji ne ala bi zikrillahi tasdaadu zunub dem nga ba gëm ne tudd yàlla ci boppam bàkkaar la